bés boo fayee rek ñu sikkal la te or ka ni tey dangaa jug pour lijjanteeg nangam ak nangam waaye nag yàlla sunu borom dafa ne wallazi xadara fahada yàlla mooy dogal kii tey jubbanti nag Sëñ Xaadim yàlla mooy jubal mooy jubbanti waaye mooy dogal waaye gis nga jaami yàlla yi nii mën nga indi nag sulagaa boobu baax na jubal jubbanti waaye nag yahdi man yasaa wa yuddilu man yasaa yàlla mooy dëngal ku ko soob waaye jubal ku ko soob waaw waaye nag am na yenn domaine yoo xam ne nag nit ki bu ko xóotalee ba nar ko def nag maanaam nangam la te amul ku ne la déet mën na juri loo xam ne ci Sénégal bu boobaa yow ñi la doon tàcc di la ko digal sénégalais mooy ànd ak yow di la buux ba nga kii mu ëbbati wàññeeku nag taxaw fee di la seetaan yow mi ko góoboon nag yow rek yaa koy gar Sëñ Xaadim waaw coow la topp si général Moussa Fall ci wàllum plainte noonee moom it la toppee kan naan Cheikh Oumar Diagne moom xam nga yàbbeeti na wax ca li nga xam ni moo di mbiru tirailleur ya wax ju rëy ba coow toppati ko mu mel ni catu làmmiñ bi nga doon wax day waaw ci gars yi waaw ne leen bu ñu waroon wax ne dafa verte dañuy wax ne dafa jaune waaw bëgg a wax la dafa noir ñu ne dafa blanc waaye mbiru Cheikh Oumar Diagne moom dama ko bëgg a zappe foofu bàyyi ba ca kanam ndax moom mbiru Cheikh Oumar Diagne waxam yi lancement la waaye damaa gis ni film bi ñëwagut te ku topp lancement wu Cheikh Oumar Diagne yi film bi dana ñëw te nga mal placé pour wax ca moo tax ma daal di ci bëgg a teg sama loxo zappe ji parce que koo xam fa mu jëm rek fa mu jëm xam nañ ko xam nañ fa mu jëmi lii yëpp tey yaa nañu fi dee bi bàyyi waaye mbiru Cheikh Oumar Diagne lii muy wax ak la jàlloon ak yeneen damaa dem ba càmbar mbiram biir ak biti xam ne dafa nekk ci lancement ba ci lii mu wax nit ñi di ko rëyal lancement la ci moom de waaye kii di Cheikh Oumar Diagne waxagut maanaam film bi dëgg ñëwagut te film bi Cheikh Oumar Diagne dana fa àgg waaye ba booba incha allahu rabbi waaw moom foofu laa koy zappe bàyyi mbiram DPG bi ñu koy wàcc le 27 waa DPG bi la yonti yàlla Moussa ñaanoon yàlla sunu borom rek laa koy ñaanal muy rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli maanaam ku koy ñaanal da nga koy ñaanal yàlla sunu borom mu yaatug dënn ndax mi ngi jëm ci foo xame ne nag ku ne xam na ne di nga fa gis ku la kalaas di nga fa gis ku la woq da nga fa gis ku la wax di nga fa déggee lu ne waaye nag dama koy ñaan la yonti yàlla Moussa bi muy jàkkaarloo Firawna la mu ñaanoon ne yàlla na ko may yaatug dënn ba mu mën a accepté ba luñ ko fa mën a wax na reetaan maanaam toog rek bàyyi te xam ni wax moom du dara waaye mu yaatug dënn. kon da ngaa gis daa mel ni Fall yaa ngi junj daa mel da ngaa gis ay wax yu war waaw loolu junjoon naa ko kañ loolu kay fala ab budda gisoon naa ko waaye daal na nekk ku yaatug dënn rabbi israh li sadri wa yassir li amri mu ñaan yàlla sunu borom yombalal ko li mu bëgg a jëf maanaam jëmale fa réew mi te nag fi réew mi war a jëm rek loolee la war a waxtaanee loo xamee nag mën na convaincre àdduna bi yëpp ba ñu tàccu Sénégal wóolu Sénégal la yàqoon lépp mu jaaree fa baax waaye it waxulul uqdatan min lisaani yafqahu qawli yàlla sunu borom jubal làmminam ba mu bañ a wax loo xam ne tey dana wax ja dana jàdd ndax dafa am catul làmmin moo tax ma di ko ñaanal loolu kon loolee na nekk aaya boo xam ne buy tàmbali na ko def te bu ci mënee ñu defal ko ay lim pour yàlla yaatal dënnam ndax ku ne xam na ni président Ousmane Sonko moom ko xam-xam ko maanaam ci dënn na mu mel ak ni mu gaawee tàng nga xam ne wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas basiran wa nazir moom am na basir ci moom yàlla boole ko basir mu joxoñ basir waaye am na nazir ci moom benn tàngat bu nekk ci moom ki nga xam ne mooy PM di Ousmane Sonko kon tey DPG bi mu war a def mbiru Sénégal la bu ko réussir rek lépp baax waaye it bu ci demee ba ci juum ci rek mën na jur yeneen ak yeneen yoo xam ne daal ku xam la muy defi doo ko gàllankoor ku xam la muy defi di nga ko ñaanal waaye ku xam la muy defi nag ndax réew mi yëpp nag ña taxawoon téye seeni koom ña taxawoon war a investir fii war a xool Sénégal fan la jëm war a li ci laxasu ak a bëri ndax CEDEAO ñu ngay déglu waaye beneen pays ba di Sahel ñu ngay déglu waaw ak yeneen yoo xam ne mën nañ ko saraa yuy wane ne lu bëre bëri ni lii mu bëgg a def yi nekk na loo xam ne nag yombul parce que li mu incarné woon li mu jaay réew mi ak fi mu bëgg a yóbbu réew mi ak fi mu bëgg a jëm ak situation bi réew mi toll
te léegi ministre bi nga xam ne moo yor finance wax ko léegi ma dégg ko mu ne gouverner ci wax nit ñi dëgg ba kañu ciy bàyyi ñu si sax moo gën ñu wax loo xam ne tey bëgg koom wala dara tax ñu wax ko te du dëgg déggee naa ko ci ay waxam kon réew mi am na fu mu nekk am na fu mu toll boo xam ne wax na ko fàttali na ko mooy la mbir mi doon wax naan lu naroon a gudd nar a neex lu méttiwul du gudd du neex nga xam ne àggagul ca neex waaye la ñuy ñaan nag mooy say jangalullaahu bax da xusrin yusran ginnaaw jafe-jafe jàppande ciy topp ñaan yàlla def jàppandi waaye DPG bi daal mi ngi noonu li ma koy gën a wax daal mooy na gën a yaatu dënn waaye ci biir yaatu dënn boobu nag ñi nga xam ne ñooy ay farandoom di ay député muy seen kilifa ñoom it nañu yaatu dënn ànd ak seen kilifa maanaam yaatu dënd ñëw wax farata wax sunna te tànkam lu yenn yi ndax mënta ñàkk nag waaw mënta ñàkk yenn kàddu yi jub fa sëñ Xaadim waaw mi ngi noonu loolu mënta woon ñàkk ñu waxtaanee ko muy actualité waaye misaan gi di yàgg ci wax xam actualité moom mën naa ne misaan gi koy njëkk am laata muy xew moo waroon à chaque fois bu ñu commencé dañuy waxtaan ci actualité fi ñuy dugg tuuti mooy ci li nga xam-xam ci xam-xam un peu tey ñu fas yéene waxtaanee loo xam ni peut-être nit ñi dinañ ko yittewoo lool muy ñi nga xam ni dañu nekk ci place bëgg fa yokkute ñi nga xam ne dañu bëgg samp ci place yooyu yàgg nañ koy waxtaanee waaye nit ñi dañ koy suggérer pour ñu koy waxtaanee ngir ay leeral gën cee am nomb gi nga xam ni Serigne Mame Cheikh mi ngi koy wecceeku muy nomb goo xamante ni macha allah képp ku ko utiliser wala ñëpp ñi nga xam ni jëfandikoo na nomb gi gis nañ si njëriñ nomb gi sëñ Mame naka la ko sëñ Mame Cheikh Fall di ku ko bëgg am ak sëñ Mame Cheikh nomb googu lan moo nekk ci biir ndomb gi sëñ Mame Cheikh yéen la dëxëñ ci biir ndomb gi. waaw ndomba gi moom limoon naa am na benn révélation bu mu rëcc ba indi ko moom ndomba bi ndax dama koo limoon gis nga nii mu toll li tax mu toll nii mbind ya ca nekk moo bëri te it 20 puso muy ñaar fukki puso ndax jëmmi ndomba bi rek bëri na lu ci nekk waaye sëñ Xaadim boo xoolee tey mbind mi li muy bëri yaa ne ma naay ko de yëfi waaye li ci nekk lépp ginnaaw bi mu dajee moom nga xam ne daf xula jalbu la loo yootu jot si yàlla sunu borom di la dimbali ci yu bëree yoo xam ne danaa ñëw ci lim bi waaye li composé nomba bi waaye tey boo xoolee watiini ba naasi rek ñaar fukki saar la moo ëmb bind bi ba noppi bind bi nag tamit andiwaat li nga xam ne tey mooy xaatimu Suleymaan yëpp dugg na juróom-ñaari fan yëpp tamit da cay àndaale waaye amaat yoo xam ne da nga ciy ubbi ci mel ni summun hum yun bukkumun foxum laamiya am na yuñ cay ubbi dugal ko ci waaye mu ànd ak ñaar fukki puso buy tagu ci ñaar fukki saar yi waaye dañuy jiwaloo fukki yi day féete nii fukki yi féete nii ñu jiwale leen ñetti wëñ bu ñuul ñetti wëñ yi nga xam ne dañoo wute muy wëñ bu ñuul bu xonk ak bu weex moom day nekk ci biir ndax ñetti façon nit yooyu moo am nit ku weex ku ñuul ku xonk ñetti façon jinne yooyu ñoo am mu nekk ndombo boo xam ne nag 14 gaw la mu ngi nii lii dafa am ku ma ko commandé woon ma defaral ko mu waroon a dem États-Unis waaw am boo xam ne tamit nit ñaar la benn bi nag fii ci Sénégal sama benn kilifa gu mag koo xam ne moom laa ko defaral waaye sëñ Xaadim ndombo la boo xam ne daal ndombo bu am solo la ndombo bu nu yéene mbooleem ñi nga xam ne yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dogal na ñu nekk bitim réew la ma leen doon yokk di ñaan rek rawatina Amérique boobu la ma leen doon yokk di ñaanal rek mooy trompe daal yal na ko yàlla trompé amiin amiin ba mu bàyyi maanaam sénégalais yi nekk foofu noonu ñu mën a liggéey te yàlla yombalal leen kayit yombalal leen lépp ba ñu mën faa am jàmm ak fu